اللهم اختم بالسعادة أجلنا واقف بزيادة أمالنا واقرن بالعافية غدونا وأصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومعلنا وصبتي على عافيك على ذنوبنا وصبتي على عافيك على ذنوبنا وصبتي على عافيك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا ومن علينا بستر عيوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك زادنا وثقة بك سخرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلدنا وسائر المسلمين يا رب العالمين وأمن من الجوع والخوف بلدنا وسائر وأمن من الجوع والخوف بلدنا وسائر العالمين اللهم بلغ سواء ما قرأناه وما قرأناه لروح سيدنا ونبينا ونسأل لأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه الأجمعين اللهم اجعل سواء ما قرأناه هدية المتقبلة إلى شيخنا وإلى وسيلتنا وقدوتنا الشيخ محمد المصطفى اللهم يقبل سواء ما قرأناه وبارك لنا هدية المتقبلة إلى شيخنا وقدوتنا الشيخ محمد المصطفى ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح من المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين والمرسلين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما قرأناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم بوكي السلام عليكم بوك طالبي بوك جوري في بوك تيو ييب سيرن بي مي ngi len di nuyu di len jaajeufal di len ndokel sëriñ bi neena mi ngi tambalé ay nuyoom ak kàddunoom jëm ci mbolo mi sant yàlla sun borom subhanahu wa ta'ala mi nga xamantene si moo ñu may ak fekke bañu fekke waat bis bu màgg bu tedd bii yàlla nañ fi yàlla sun borom bi dafa ñu yàgg koo fekke yàgg ko ànd ak moom sëriñ bi neena mi ngi ci toftal julli ci yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam mi nga xamantene si Cheikh Moustapha al Karim mi nga xamantene si mooy borom bis bi moom la ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba tudde ñaan yàlla suñu borom bi yàlla suñu borom bi taas ci barkeem Serigne la neena mi ngi yeesal akuk taalibeem ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuulullaahi akuk njébbalam gannaaw loolu nag Serigne bi neena
nuyoo bi ak cant gi ma ngi koy tàmbalee ca maamam ja nekk fa Tuuba di alxalifa sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér sëriñ bi nee na mi ngi tàmbalee ci moom nuyoo bi ak cant gi wàccee nuyoo bi ci maamam ja sëñ Ahmadul Muxtaar mi nga xamante ne si moo toog toogaayu Cheikh Moustapha ci jamono di ko ñaanal suñu borom bi yàggal ko te wéral ko sëriñ bi nag nee na mi ngi ciy toftal ab nuyoo ak cant ci way juróom wa sëriñ Abdourahman Mbàkke mi nga xam moo toog toogaay sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma ci jamono di ko nuyu di ko siyaare ak moroom mooleem njabootu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma gépp gannaaw loolu mi ngi wàccee nuyoo bi ak cant gi ci magam ja di xalifaam ba sëñ Moustapha Mbàkke moom sëñ Mbàkke Mouhamed di ko ñaanal ak wér ak yàgg mu yàgg ànd ak ñoom nekk jëwrinam di ko liggéeyal ci barkeb sëñ Mbàkke gannaaw loolu nag sëriñ bi nee na mi ngi nuyoo mbooloo mi bokk teew ci jataay bi yëpp te jiital di nuyoo boobu ak cant googi imam sëñ Moustapha Lo mi nga xamante ne moo nekk ci bopp mbooloo mi ci liggéey bii nga xamante ne si yéen a ngi ko doon liggéeyal Serigne Touba ci téere bu màgg bi di alquranul karim yàlla na suñu borom bi nangu lépp loo xamante ne si sëñ bi nee na liggéey ngeen ko fi ci alquranul karim ak xasida yi gannaaw loolu nag Serigne bi nee na bés bii mi ngi leen ciy ndokkeel di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi di weeru saabaan ñu koy wax baraxlu ndax bés bii day sëriñ bi nee na yaar dafee daje weer wi ci jëmmi boppam di weeru saabaan wi yàlla sunu boom da koo boole ci weer yi nga xamante ne si da leen a beral ak ngëneel ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax ne rajab mooy weeru yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala weer wi ci jëmmi boppam di weeru saabaan wi ñu koy gën a wax ci weeru baraxlu yaari mbir dafee daje yaari ngëneel ndax nee na weer wi ci boppam yonent bi danaan wax rajab weeru yàlla la sunu boroom mu ne saabaan sama weer la man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne chehru ramadan weeru xeet wi la ba tax na sëriñ bi nee na ngëneel yooyu yëpp weer wi suñu borom bi tànnal na ko ci boole ko ci gannaaw loolu bis bi nga xamante ne moom lañ bokk daje fii muy yetti fan baraxlu yii nee na mooy bis bi nga xamante ni Cheikh Moustapha Al Karim suñu jàmbaar ja ci la suñu borom dogaloon mu wàccub liggéey ñibbi sa suñu boromam nee na yaari mbir yooyu ba moo war a daje ci bis bi ci weer wi di ko dundal di ko màggal ba tax na lépp loo xamante ne si jëf nañ ko ci jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne Touba yàlla na suñu borom bi bokk nangu ñu liggéey boobu yëpp jotal nañu yool bi ci ruuxu Cheikh Moustapha Mbacke Al Karim ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasulullahi way juróom wu tedd wa Serigne bi nag nee na képp koo xamante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax li muy màgg ak li ko suñu borom bi di jagleel yëpp ci ngëneel teewul daraan digleel ñu di ko ñaanal ba ci salaatu ala nabi ci boppam ñaan la gu ñuy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na nag sëriñ bi nee na Cheikh Moustapha ci boppam nañ ko gën a dollee ñaanal comme ni ñu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lu ko as jaam lu mu baax du tee ñu koy ñaanal ba tax na ñaan yi yëpp nee na ñu bokk àndandoo daje fii ci barab bi ci pàkk bu tedd bii ànd ko sëtam bu màgg bu tedd bii mu nekk ci bopp bi doon jëwriñ ji ñu àndandoo di ko ñaanal ci bisam bii sëñ bi nee na yàlla na suñu borom bi nangu ñaan yooyu bu ko nangoo yàlla jotal yoolum ñaan bi ci ruuxam gu tedd ga Cheikh Moustapha Mbacke Al Karim gannaaw looloo nag sëriñ bi nee na ni ñu bokk daje fii ci kër gi ci pàkk bi di ko ñaanal nee na kenn ku ci nekk mënoon ngaa toog ci sa kër daa di koy jàngal la nga koy jàng ci alxuraan wala nga jàng la nga jàng ci xasaay wala nga jàng li nga xamante ni moom ngay def ci ay azkar defe ko addiya moom Cheikh Moustapha waaye nee na kenn ku ci ne da ngaa bàyyi sa barab ñu bokk daje ci barab bi àndandoo def wennu say di ko ñaanal sëñ bi nee na loolu yi li nga xamante ne si mooy njariñ li mooy mbooloo ànd di jëf dara mu ëpp njariñ mu ëpp ay ngëneel kenn ku nekk ber ci sa ruq di ko def ba tax na nee na mbooloo mi nga xamante ne si bokk nañ fi daje
barke bi nga xamante ne si moom lañ ciy sàkku yàlla suñu borom bi defal ci barke bis bu màgg bu tedd bi barke weer wi barke Cheikh Moustapha al Karim sëñ bi nee na sant na leen gërëm na leen kon nag li nga xamante ne sëñ bi nee na moom lañ ciy dolli mi ngi leen di sant bu baax rek di leen gërëm di leen doolee di leen ñaanal yàlla suñu borom bi nangu liggéey bi nangu ñaan yi te defal mbooloo mi barke te barkeel leen te yàlla suñu borom bi nangul mbooleem jullit ci barkeb Serigne Touba barkeb Cheikh Moustapha al Karim su ko defee nag da nga waxtu bi jot na Serigne bi nee na ñu bokk ànd ñun ñëpp bokk ànd teew mu jiite ñu julli su ko defee mu ñaanal mbooloo mi ñu bokk door a yeewiku waaye sant na leen gërëm na leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu